أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم اللهم نور بكتابك قلبي واشرح به صدري وأطلق به لساني واستعمل به جسدي بحولك لا حول ولا قوة إلا بك واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen ci liggéey bi ak safoo gi ngeen safoo seen bii di talabul hilmil asrar ak yittewoo gi ngeen yittewoo yu baax yin leen ci dugalal su ko defee tey dañoo ñëwaat ak yéen ci beneen secret boo xamante ni bu am solo la rawatina ci jamono yi ñu toll li tax mu am solo mooy dafa jëm ci koo xamante ni daf laa yoreel xaalis te nangu laa fay wala loo xamante ni yoreel na la ko muy sa alal te nanguwul koo jox kon wala moo xam ne daal am na àq joo xamante ni sa yelleef la mu nekk ci loxoom nga war cee jot te moom nanguwul koo jox kon loolu lañ leen bëgg a jàngal tey te loolu nag dafa xaw bari trop nit ki dangay yor xaalisam te ba mu la koy jox mu joxe wala ko ci ñekk ak teraanga nga fayoo ko gauche fayoo ko droite nga seddal nga tàngal yépp taxul mu fay la ko kon ñooñu ñoo tax ñu indi leen solution bi su ko defee ñooñu mën leen a delloo seen alal comme que lu leen lew la nii rek nag lañ koy liggéeyee nii rek gis nga xaatim bi leen ko bind nii danga koy bàyyi xel bu baax nga xool ko xaatim bi fa bu ñu tali si kafara la fa bu ñu tali si kafara moom la nii ñu ko liggéeyee rek nga koy liggéeyee nga seetantal ko bu baax jël ci sa temps bu baax fépp foo xam ne gis nga ñu def fa ismu turu ka la yoreel bor la foo gis ñu def fa ismu kala yoreel bor moom nga fay def boo ko fa defee waaw foo gis ñu def fa ismu turu kala yoreel bor moom nga ko fay def soo ko fa defee moom ak tamit fi ngay digg bi ñu def fa jibrilu def fa mikailu def ca digg ba tey ismu ba tey turam mooy nekk foofu su fa nekkee soo paree da ngay sëf xaatim bi da ngay xool lu diis nga yëkkati ko nga sëf ko foofu noonu soo paree nag nga liggéey ko di ko wérd da ngay jël turuwaa ji boo bëggee mu gën a gaaw da ngay jël turuwaa ji boole ko li mu fa bu ngi tali si kafara muy 1528 bi ngay jël boole ko tur waa ji ni mu tudd ki la yoreel waa ji wala ndaw si rek ki la yoreel ku mën a doon turam ngay jël xisaab ko lim bi mu la jox nga boole ko tur waa ji nga boole ko fa bu ñu tali si kafara 1528 ak tur waa jooju noonu lu mu la jox donte dalaa joxoon 3000 wala ma jox la 2000 sax nga di ko liggéey bis bu set ba mu mat nga di ko liggéey bis bu set ba mu mat 7 jours moom soo ko defee rek dina la fay insha allah xaatim bi nag dafa am nuñ koy bindee yaa ngi koy bindee ci yaa ngi wut ganaaruk sequk tiir nga rey ganaar gi dékk deret jooju nga koy bindee dangay wut ganaaru sequk tiir mooy ginaar yu xonq yooyu noonu moom ngay rey dékk deret ji bind ko xaatim bi su ko defee daal nga liggéey ko juróom-ñaari fan bu soobee yàlla dina la fay bu soobee yàlla incha allah kon lii la leen indiloon tey ci ay leeral di wax ne ngeen gën di abonné ci chaîne bi
tey gën di partager vidéo yi te di ko sem lu am solo la su ko defee may waral liggéey bi di gën a yaatu ngeen ciy jot seeni mbokki jullit ñoom tamit di ci jot kon nag jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu